asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu leen di soññ rek ba tey ci liggéeyu daara ji tàmbali nañ ko ba alhamdulillah ñi ngi toll ci tey ji bëccëgu tey ñi ngi woon ci chaînage bu njëkk bi, kon mën nañu wax ne ñu ngi tàmbalee sori. loolu it nag sunu boroom tabaraka wa taala mi ngi ko jaarale ci ndimbal yi nga xam ni mi ngi jóge ci dëgg-dëggi jullit yi nga xam ni ñoom lislaam ñor na leen. ñi ci def ak ñi nga xam ni defaguñu te ànd ak seen yéene ak seeni ñaan ak seenu taxawaay, am ci ñoo xam ne ñi ngi lay woo sax di la encourager. kon ñooñu ñu leen di ñaanal ci suñu xol, waaye nag bàyyi leen ak suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni dëgg-dëgg fay moom moo xam ba ca jàmm bi yellool. ku defee kàddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati tey mel ni boobaak léegi ñàkkul sax ñu doon déglu, ñu doon xaar ñu wax ci waxu Palestine, digganteem ak Israël, li ci xew ci fan yi ci ay ñaawteef yu jéggi dayoo. man waxoon naa ci mat na ñaari at, wala boog ñu ne mat na at ak nangam, dama jàppatul dat bi. man maa demal sama bopp defar sama drapeau Palestine, dal di solidariser ak samay mbokki jullit, waaye ay samay mbokki doomi aadama nga xam ni loolu tey ku ko defoon keneen ku dul jullit ak fu mu mën a nekk ci kaw suuf, loola dana ma naqari. waaye rawatina nag jullit yi nga xam ne nag ñoom laa bokkal ay pas-pas. waaye ku ko defoon tey keneen ku dul jullit ci wàllu ñaawteef yu mel noonu, ay bakkan nga leen di faagaagal mel nay weñ, danaa ca wax, ndax nag nit dong nag moo am valeur ci kanamu yàlla. moo tax ma waxoon ci def sama drapeau, mi ngi ci biir néeg bi ba tey may denc di ko fàttalikoo ñaawteef yu yàgg yu sori yooyu. waaye soo gisee boobu ak léegi daanaka waxuma ci, newuma maa ci ëpp xam-xam de, waaye nag wax dëgg yàlla xam naa ci lu ñu mën a wax lu bare. bokk ak samay gëstu bopp ak sama xam-xamu bopp bu yàgg ci wàllu woowu, fekke ci it lu bare. waaye yeneeni information yoo xam ni rot na, yoo xam ni gën na maa leeralal sama gis-gis bi nga xam ni moom laa ci amoon ak xam-xam ba ma ci amoon. kon léeg-léeg ma seen kuy ubbi gémmiñam di ci wax, dama naan lu ko ci, ndax damay gis ne la muy wax day làmbatu rekk, bëgg a siiw, bëgg ko dégg. waaye la muy wax man mi ci am information yu wér cëng xam naa ne loola day làmbatu, dafa sañul woon a noppi. dafa am ñu àgg foofu tàmm wax ba ñemeetoo noppi. waaye li tax samay wax bariw ci nag, loolu laay wax tey, soog ci tënk-tënk bu tuuti. li tax bariw ci mooy maa ngi dëkk ci réew moo xam ni mii li ma fiy dund bëccëg bu ne dafa doy sëkk metit nag, wax dëgg yàlla. xaw ma nag ndax sénégalais yi may yeewoo ndool, bokk ak ñoom dëkk, bokk ak ñoom réew, bokk ak ñoom quartier, wala sax ñu nekk ca bitim réew, ndax ñoom li may yëg ñi ngi koy yëg ci xeeti metit yoo xam ni xëy na dalul ci sama jëmm ji directement, waaye mi ngi dal foo xam ni fii dafa mel na ci man la.
ñu nekk ci réew moo xam ni mi ñu ngi jàpp citoyens yi di leen bundu xataal di leen toroxal di leen néewal doole di leen di leen xañ seeni àq. sama xel daal di dem kon ci Momar Talla Gueye nit dof, dem ci Cheikh Omar Diagne, dem ci Oustaz Seck, dem ci Abdou Karim Gueye, dem ci ñeneen ak ñeneen mënuma toog di ko lim waaye ñooñu mooy ñi ma ci gën a miin. duma tàyyit ci di wax ne waxuma ne defuñu, ndax lu mu gàtt-gàtt déggees na ñu yëkkati seen kàddu wax, waaye ci réew mu normal lañu wax du leen woon jaral sax ñu leen di woo di leen laaj. amul ku gisul ci àddina président de la république Amérique, te Amérique ku ne xam na nem réew la, Sénégal dum réew. président de la république France, kii gis ngeen ñu sànni ko dàll, ka ko sànni woon dàll mujjul fenn, ki ci des taxaw na di wax ak waaye mu dóor ko pees. président laa leen wax, waxuma la ak nag xëpp ko ndox wala sotti ko fëriñ wala sànni ko ay nen mu toj ci kawam. loolu xew na ci àddina fu ne la xew ci àddina, parce que ñooñu liberté ak démocratie buñ ko amee ci benn façon bi lu bon ña ngi koy jéem a doxal. fii amul liberté d'expression, amul démocratie. waaye loolu yëpp boo leen doon tënk tey ji ci ngor nga koy tënk. est-ce que ngor mi ngi dund ci réew mi? fàttewuma Bassirou Diomaye Faye, fàttewuma ndeyi mbilli ji Ousmane Sonko mi nga xam ni ñii tëdd ci kaso bi ñu bare farak moom moo leen jigadi. nga jàpp nit loo xam ne lii wàllu yoon du sama xam-xam, waaye xam naa luy flagrant délit. mooy lii nga def dañoo jàpp ci sa loxo fekk nga koy def, nga xam ne loola enquête bi warul yàgg 2 fan 3 fan nga taxaw ci kanamu yoon ñu àtte la ne la lii la yoon daan, au moins nga xam li nga nekk. waaye nga jàpp nit yóbbu ca kaso ba tëj, fàtte ko fa, ñu ne deetewaay nga jiiñ ko yoo xam ne yii say nit yi bopp wax nañu lu mel noonu ba tey. appel à l'insurrection, accusé ko terrorisme, yii yëpp dégg ngeen fii ku bokk ci nguur gi wala ku jege nguur gi wax kàddu yu mel nii te mujjul fenn. nañu rey nit ñi, nañ jam nit ñi paaka, dajale leen jaas yi, nañu rey kii. loolu ñaata ngeen ci dégg? kon ñee buñ leen jàppee ci loolu mooy tooñ ak jaay doole la, du leneen. ñu ne déeti waaye nga jàpp nit ñi di leen affecté arbitrairement parce que rek neexuñu la ba ñoom dañuy obligé liggéey booba ñu faf ko ba xëy rek ne ko affecté naa la, jële ko Ndakaaru yóbbu ko Kédougou wala Kousanaar wala ca ginnaaw Fuuta. mooy danga koy soxore, danga koy jéem a néewal doole. yooyu yëpp di xew ci réew mi, mënuma koo booleeg di wax leneen lu xew feneen, talatuma ko. waxuma laak nag ñaawteef yi nga xam ne nag ñoom la peuple bi di daj. ñi ngi xiif bu jéggi dayoo. loolu xanaa kuy am benn añ ak kuy am ndékkeek añ xëy na yaa ko yëgul. soo génnee ci mbedd mi nit ñi ni ñuy tàllale seen loxo, ñi ci gis sax ñoo xam dañ lay joxe ordonnance fekk du ordonnance, dañ la gën a bëgg a apitoyer, yërëmtalu. nga gis nit ñi di la ñaan façon ñaan yoo xam ni boo jànnee wala nga gàntu te lu mu néew nga mënoon a yëkkati téeméer teg ci loxoom, suñu borom mi ngi lay nattu yow mi nga xam ni yow lañu laaj. ndax amoo benn pexe boo def ba suñu borom jox la lim la jox, xañ ko ba mu ñëw di la ko laaj. kon bul ko neenal. ñuy dund xiif bu metti ci réew mi, nit ñi ci may ga yeeg passion yi ak ci taabali mbedd yi ndambe yi, loolu la ñuy dunde léegi. gerte caaf geeg yu kenn xamul la nit ñi di dunde, te yooyu mos dong lañ ko daan def bu njëkk, mosekaay. loo yor ci sa poos
mënatoo cee jënd. loolu la ñuy wax inflation. nga ne bor yu ne gaddiiral koo fi seen fiim ne muy waaxu di dem. am na mbedd yu mu ñemelaw jaar, am na ñoo xam ne bëggul a dajeeg ñoom ndax kersay bor boobu nga xam ne moo leen war. nit ñi nekk ci njàqare, amatuñu liggéey, amatuñu xëy, la ñuy xëye ku si néew mënu leen a yor, mënta yor seenu njaboot. ñëpp kenn ku ci ne nakk sa wut foo jëm. ñii di génn réew mi ci façon ngi génnin yoo xam ne seen bakkan yaa ngi ci xottu nen yi. inondation bi ne tulleeg màlle koo fi seen fi mu ne nii ma ngay togg ca kaw ay lal yoo xam ne yi wala kaw taabal yoo xam ne wala nga daw faf génn sa kër bàyyi ko fa. insécurité bi nag moom waxatuma ko. su doon boo génnee ci mbedd mi yenn heure ñu kar la ñu ne jàmm la, kon toogal sa kër, ci sa biir kër lañ lay fekk bëgg laa faagaagal sa alal ak sa njaboot. njàng mi yàqu yaxeet nag, njàng amatul ci Sénégal. université yaa ngi tëj booba ba léegi, université yépp ci Sénégal boobaak léegi ñaata weer, ñëpp noppi ci loolu. inspecteur d'enseignement yi ak IA yi ak ñëpp waroon a mën a taxaw taper sur la table ànd ak gouverneur ñu wax ne lii na deñ. parents d'élèves yi, association parents d'élèves yi wax ci lii nga xam ni mooy njàngum xale yi nga xam dañ ko hypothéqué. suñu alal yépp sànku, li ñuy ñàq ci suñuy ñàqi baadoole yi di ko joxe xamuñu fu mu féetee. ñu nekk ci réew moo xam ne mi boo xëyee suba ay gone yu réew yu xamadi, ay mbuucaa mbuuc, ay nit ñu sànku, ñu gëlëm réer, seen xol ya wow, ñii seen xol yi dee. ñu toog ci seen biiru ndey, toog ci seen biiru baay di saaga nit ñi, di leen tifaarey saaga, di leen xas. seetatoo ku la mat baay, seetatoo ku la mat maam, seetatoo ku la mat kilifa, déedéet. parce que daal wax na la lu la neexul nga tifaare ko ay saaga. mbedd mi sooy dox da ngay am impression ne gisoo ay doomu aadama, ay monstre ngay gis, mag ak ndaw nag. ñuy semer la terreur, di bundu xataal nit ñi. boo waxee ñu ne la noppil, waroo cee wax, mandul bu ci ŋaang. mu am ay doomi réew mi ñoo xam ne ñi xam nañu luy citoyenneté waaye xam nañu luy diine. ñu leen di tam xeeti ndëmm gu nekk ñu tudde leen ko, parce que tout simplement réew mi ñor na leen, diine ji ñor na leen, valeur yi ñor nañ leen. nga seen ay sagaru nit yoo xam ne tekkiwuñu dara, mësuñu koo tekki, seeni maam mësuñu koo tekki. ñu nekk ci réew mi di bundu xataal nit ñi. loolu nag suñ ci boolee dem di wàlliyaan ay naqaru jàmbur ak i mettiti jàmbur, metti nañu. soo moytul ñun ñii suñu mbokk ñun la ñuy mujje jàpp di ñu tëppal. ndax nag li nga am ak ci néew ci jot di wax lu àq ci li xew ci réew mi, ñu bëgg laa laawaan loo nag lu wuti bitim réew, day metti. am nañu droit ci noppalu, am droit ci instant bi ngay lekk, am droit ci instant bi ngay nekk ci sa yittey daara ak sa yittey liggéey ak ci sa yittey njaboot. loolu boo ci bëggee boole leneen day metti. Israël nag jarul wax ju bari, ñii di wax ñépp li ñu waroon a wax lu simple la. digganteem ak Palestine weesuwul misaal bi ma ci joxe barki démb ci mbokk yu ma invité woon ba ñu wax ba àgg ca. weesuwul lii ma leen di wax, nga am sa kër tabax ko, defar ko ba mu baax, dëkke ko, nekk ca ba bés waaye jóge ca àll ba dikk ni la yow dey sama mbokk nga, sama am di jàmm nga, ndax suñu maam ñoo bokk. loolu mooy li am. Palestine ñi fa nekk di ay arab ak israël yi ñoo bokk jenn maam te àggul ci fukki maam, bala nga caa àgg gis li ñu bokk. kon ñoo bokk. kon xëy na loola la Palestine sukkandiku woon ña fa ne kon ay la yëwan, loolu duñ leen ko bañal, ñëw leen li ñu nekk yaatu na, kaay leen ñu bokk, ñu yaatal leen. ñu dikk dal ne faax toog, bi ñu jekkas ndikoo tuuti rek tàmbali leen a buux, di leen buux, waaye yemu ca di leen bundu xataal, di leen dóor, di leen toroxal, di nangu seen suuf. ñu nekke loolu
1947 ak léegi yàggagul juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn matagul téeméeri at nga yor sa kër waaye ñëw nga jox ko ci néeg mu tàmbalee nangu yeneen néeg ya di nangu ba nga am fa yow léegi pantre ñu dem ba yàgg mu ne la déedéet pantre bi sax baaxatul yow léegi ca douche ba ngay fanaan te ku soxla douche bi nga génn may ko ba mu pare ci douche bi nga duggaat ci douche ba fa ngay dëkk nga xëy benn bés ne ko nag lii nga may def dootuma ko nangu moom ci boppam mu ne kon yow danga may terroriser danga may bundu xataal ñu ne Hamas wurul woon a sànni Hamas deful lu dul fayyu goo xam ne gii fayyuwul lu tolloo ak li nga xam ne moo jiitu woon loolu lépp ñu xëy benn bés Israël ne moom mi ngi ci guerre bi kay musu cee jóg Chabra Isatila mi ngi mel na tey ci ñun ñaata ministre yu nekkoon fii Moshe Dayan am nañu ko tuddee woon sax Masi Dajjal ndax bon rek nga xam ni ñooñu ki ci xawoon tane mooy kuñ daan wax Ehud Barak defe naa noonu la tuddoon moo ci tane woon tane ñi ci des ñëpp Masih Dajjal lañ loolu mooy diggante Israël ak Palestine kon lu mën a xew rek ki ñëw nangu kërug jàmbur ñu abal ko fam néeg muy buux boroom génnee ko saal ba di ko buux ba mu génn néegam buux ay doomam ñu génn buuxi jabaram ñu génn ak si ca ëtt ba mu ne leen mbaar mi doyul déedéet du ngeen mu xatal ci mbaar mi dem leen ngeen di toog fële ca douche ba boole koog di leen bombardé di leen dóor tabax mur bu rëy tëj leen ca biir nga xam ni 2 millions ak nangam ci nit ñoo dajeendoo ci si diggante soo xam ne si matul Louga gi yaatuwaay matul Louga gi daanaka loolu kuñ ko def ñu ngi lay def loo xam ne lii ginnaaw ba loo defaat rek wërta doon dara kon lii mooy wax ji ci Israël ak Palestine mënuñoo dugg ci détails yi ndax ku ci duggoon mën nga ko def 2 waxtuy waxtaan te du jeex ko defee bokk yi ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala ci coobareem ak baaxam ak màggam la xew foofa moom moo ñu ko gën a xam foofu la ca gën ca jullit ña yàlla na leen ko defal la gën ca jullit ña yàlla na ko suñu boroom def la gën ca njabootu jullit ña yàlla na ko ca suñu boroom def ndax nag li may faral di wax rek ñun am nañ suñu programme am suñuy bëgg-bëgg waaye yàlla am na programme am na meelam kon loola nag faw ñu bàyyi ko xel bu ko defee continuer nekk ci yitte yi di leen ñaanal di leen solidariser ci li ñu mën kéemtalaay ci lii ñu mën a kus néew li ci des nag yàlla moo koy dogal asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.